dëkk yëpp tax na daal Assane moo dinañu woon léegi site yi bari reprendre nañ ko wane ni Lat daal da doon génn aéroport nag lañ ne ko taral téye ko fi mu toll nii ma nga cëb téye neggandiku ñuy xool ni ñuy def ay mbiram laaj bi nag mooy ndax gars yi dañoo commencé joxe ay consigne ni gars yi bu ñu génne dëkk bi wala ndax liggéey bi da ngaa ñaaw njort ni dafa fas yéene commencé. waaw teguma ko ay consignes yi ñu joxe teguma ko it maam jàpp ko xam ne dañ ko war a téye mais li ma ko teg mooy dëpp mooy. ñu dëpp ko loolu laa ko teg. waaw mooy téye ndig nañ ko rek. maanaam yóbbuñ ko fenn. waaw maanaam mën nañ ko wax demal ñibbi mënu koo dem mënu koo génn ndax it dañoo yëkkati ay tuuma teg ko ci kawam. muy 1 milliard boobu yi. waaw coowal 1 milliard ba. waaw ñu woole ki ko tuumaal diglu ko woo moom Lat Diop diglu ko continuer di gëstu affaire yi nekk ci dossier yooyu. kooku nag boo ko fi bàyyee dem dañuy yaakaar ni xam nga rek mën naa bañ a nekk mais mën nañu yaakaar ni daa bëgg a génn réew mi wala. kon nag ñu ne ko daal néggandikul tuuti ndax mën nañ laa soxla ci diggante bi te doo fi ne. moo tax xam naa ne ñu koy dëpp pour mu toog ba affaire boobu leer mu doog a dem ci leneen loolu daal laa yaakaar ni loolu la war a doon wala mën naa doon it leneen. leneen daa yoroon poste comme mbirum LONASE yaa ngi dégg fan yii yëpp ay coow yaa ngi ci dégg ay coow ki détail te loolu lépp war a leer xaj na dañ naan ko bala ngaa dem may ñu njuuti ñu leeral lii ba pare nga doog a. ak 50 millions yewoon ci Coupe d'Afrique ba. waaw yooyu yëpp it mën naa am moom lañ bëgg a leeral ba mu leer mu doog a dem continuer ay yitteem. waaw waaye xam naa nañ ko gaawal rek ndax mu mën a doxi ay soxlaam. ndax bi lii amee woo nga suñ wala boog du ma ko tuddee correspondant mais suñu naataango bi nekk côté boobu Géejawaay nga xam ni. mooy borom Géejawaay info di joxe ay xabaar yu leer. est-ce que jot nga ci woote pour xam ci dara wala. waaw woo naa Bécaye waaye nag waxuma si lu leer ndax naa nee na ma yow danga may saraxe. saraxe. man kay léegi. journaliste loolu Assane nag boo dee bay wut xabaar ñu naan la dag may saraxe. non métier mi yàqu da ngay gis journaliste bi toog naan man du ma nangu kenn saraxe ma. alaaj nag lii di yoo xam yow am xabaar ngay wut. wër na yàlla nit ki ne du ma la jox dag may saraxe. waaw man damaa dégg benn waaye toog naan sa waaye gars yi dañ maa bëgg a saraxe wala du ma nangu kenn saraxe ma te xam nga saraxe man fii de naan indi ay dossier bëgg maa saraxe ma bañ mais léegi saraxe ñëpp a si taxaw. waaw léegi moom saraxe gars yi dañu. non yow noo ko laajee ci xabaar yi ba mu ne la dag may saraxe. dama ne ko Lat Diop ana moom mu ne ma Lat Diop dégg naa dañ ko arrêté ma ne ko lu tax ñu arrêté ko. rek mu ne ma loolu moom xam ma ko du ma saraxe. ndax damaa xëy di ko diglu suba muy wax si affaire bi kii bi li amoon Pikine. waaw ne foog naag yaakaar naa nee nañu ma sama benn waaye nee naa nii. foog naa waaw en tant que journaliste. xam nga abonné yëpp toog di ko seetaan koy saraxe. xoolal gars yëpp connecté di ko seetaan direct mu tiim nag ndeysaan soxna saa ngi ni nga am mu tiim ko nii di ko xool xam maa ngi jéggulu soxna si sax soxna saa ngi ni tekk di ko xool Bécaye tiim foo yu naan yaakaar naa foog naa sama benn waaye nee na ma affaire yi de démb nangam waaw ma ne ko yow gars yi lu lay seetaan doo leen wax lu leer. non Assane waxee defewu ko noonu nag Bécaye di professionnel yooyu. maanaam waaye vidéo bi. yaakaar naa foog naa. bu ma la neexee mën na ko am waaye nga pelee ko fii da nga dégg loolu. non garaawul bàyyil naa. am waaye naa la ko sax am waaye woon naa la ko suba déglu ko après. ay journal ay xibaar la jaaxal na la xarit ba pare foo toll di ko. sama xarit la day sama doomu ndey na. hélas ñu noonu lay def am xaritu naan sama doomu ndey te day nappaaje rek. aywa nappaaje suñu sëriñ bi. Ndiogou. Lat de dëpp nañ ko ni ko Assane waxee mën naa nekk dëpp mën nañ ko gisee noonu ndax bari na yu bari yu ngi tudd ay turam ci mbirum xaalis ay 1 milliard ak 50 millions yewoon ci fëleeg ba pare mu yoroon fi poste ak yeneen ak yeneen ak yeneen.